asalaamaaleykum mbokki ñu ngi leen di ziar bu baax di leen jox seen wàccuwaay bu baax seen mbokkum taalibe Mame Mor Niang Coderadou du Web ci wolof. Tey dañ leen di continuer quiz yi nga xam ne mën nañ leen digoon yéen ñi nga xam ne ñu topp ci TikTok bi ak Instagram bi leen wax ne TikTok bi xëy na message yi ñu ci envoyé mën nañ kaa bañ a gis yéen ñi nga xam tamit dañuy topp vidéo yi ba na amee ay question incha allah rabbi ngeen topp suñu page Instagram bi pour ñu leen di mën di tontu si ñuy envoyé yenn question yi incha allah rabbi wala ci biir commentaire yi par TikTok nga xam ne danañ ko bàyyi xel bu fekkee vidéo bu gàtt lay laaj ñu def ko léegi tey li leen andil pour ñu gaaw njëkkanteeg temps bi ndax xëy na jot manqué na quiz yi lañ leen di andil maanaam mooy question yi nga xam ne vrai ou faux wala pour ñi nga xam ne ñu ngi waajal examen nga xam ne topp nañ leçon yi nga xam ne moo jiitu woon tey quiz yi lañ leen di andil. xëy na nag vidéo yëpp nag du mel comme yii nii ndax dama koy def présentation yi mu xaw a gaaw ak ordinateur bi yeneen ni xëy na danañ ko def ak téléphone bi leçon bi ñu leen di andil tey maanaam dañ leen di wan nan ngeen koy utiliser yi nga xam ne bëgg ngeen kaa télécharger ci seen ordinateur wala ci seen ay téléphone malheureusement nag amul iOS moo xam ne mooy pour iPhone Android kese la am. Web Patente la tudd application bi moo nekk nii ngeen koy gis noonu ci ordinateur bi moo tudd Web Patente boo leen ko bësee lii la leen andil mooy page yi nii simulation ne examen mooy ki nga xam ne pare na pour dem examen nga xam ne kii nii entraîné tul mais day jàng pour examen pare na pour examen léegi fi nga xam ne day entraîné maanaam day door a commencé li muy def mooy nga xam ne laa leen fas yéenee toppal benn par benn nga xam ne mooy nekk quiz par argument yi nga xam ne mooy par argument fii ay solution la maanaam boo ko bësee dalay andil quiz bu nekk li muy tollool léegi fekkee yow mi nga xam ne mënoo lire bii dalay arrangé pour nga xam ne da nga koy capter mais bii jàng bi da laaj patience ma li ngay gis fii nii day laaj nga capter question yi léegi dañuy ñëw par argument daan def pour mu gaaw léegi bi bu premier li leen andil mooy estrade de format xaama grandirel page bi ak webcam bi fii ci kaw ñu ngi jégalu vite fait rek jéem a régler benn yoon ndax li ñuy wane ni dafa am solo pour gars yi nga xam ne ngeen kaa comprendre léegi site bi page baa nekk nii nga xam ne boo ci duggee lim lay njëkk a wan mooy quiz yi fekkee da ngaa ñëw par argument xam ne moo ngay sélectionné léegi nag ak ça dépend argument bi nekk ni nga ko bëggee moo nekk nii deviate pericolo obbligo yi yëpp mooy argument yi nga xam ni moo am ci leçon yi boo wàccee tamit ba tey gis ni des na léegi dañ koy bàyyi fii mu nekk mooy strada deformata maanaam mooy segnale di pericolo ci la bokk mi ngi booloo xoolee mu ngi nii ci kaw mooy numéro 2 bi dañ ko def juste pour wan leen ni muy doxee mu gaaw léegi pour yow mi nga xam ne nag xëy na ay écouteurs nga utiliser nga xam ne xëy na pour nga lire da ngay am problème bi maanaam da ngay déglu boo xoolee fii ci fin bi di nga mën a utiliser cloche boo nga xam ne dalay permettre nga déglu leçon bi. Il segnale raffigurato preannuncia un tratto di strada deformata. maanaam mi ngi lay xamal ni tali bii nii mën nañu wax il segnale raffigurato segnale boo gisee mooy image bi ba nga xam ne xëy na tamit du ma ci mën a jaar comme ni ma ciy jaaree ci leçon yi nga xam ne moom lañ jàngalee ba pare xëy na quiz bi lañ leen di tekkeel rek mu gaaw defal leen ko leçon boo xam ni day gaaw maanaam quiz bi lañ leen di wax duñ mën a jaar nag baat par baat xam ne yooyu yëpp moom lañ defoon ci leçon bu njëkk bi léegi segnale raffigurato preannuncia mooy tableau bii nii ngeen di gis mi ngi lay xamal lan la lay xamal un tratto di strada deformata tratto tali boo xam ni deformata mooy forme bi normalu daa am jafe-jafe maanaam moo am ay pax wala mu xaw a am ay jafe-jafe maa lay xamal boobaa tamit tableau bi day nekk vero ñu dégluwaat deuxième bi mu gaaw. Il segnale raffigurato preannuncia una serie di dossi. léegi bii li lay xamal ma ne la il segnale raffigurato ba tey preannuncia mooy tableau bii nii mi ngi lay xamal serie di dossi mooy ay doodaan serie mooy yu bëri di ko foo la ndax tekkiwul loolu léegi bii fii la nekkee xëy na tamit nag man damay préféré bañ koo déglu mais pour juste wan leen nu muy demee rek. Il segnale raffigurato se a fondo giallo è usato in presenza di cantieri stradali. mi ngi lay xamal ni tableau bii ni fekkee ne biir gi dafa zone mi ngi lay xamal ni suñ koy teg foofu kan dafa am ay liggéey boobaa tableau bii di daan nekk vero. Il segnale raffigurato è un segnale di prescrizione. segnale prescrizione è falso ndax prescrizione day kii ci biir day bulu ci biir ba pare dalay xamal li nekk ci kaw tali bi avant maanaam nekkul loo xam ni danger la du coup est falso.
Il segnale raffigurato si trova in genere 150 metri prima di un tratto di strada con fondo irregolare. bii nii ba tey mën na trompe ñu bëri mais vert la ndax dalay xamal ne ñi fi ñuy teg tableau bii nii mooy avant ngay àgg ci danger bi ça veut dire dalay prévenir prima dalay xamal ni boo dawee 150 mètres da ngay gis tali boo xam ni daa am problème un pavimento un fondo con fondo irregolare mooy tali boo xam ni ci biir gi daa am ay jafe-jafe comme bii nii vert la. Il segnale raffigurato preannuncia più curve consecutive. Più curve consecutive è falso mooy moo tax mu nekk faux ndax curve mooy virage di ku jaru nga ci yàgg xam ni faux la. Il segnale raffigurato preannuncia un tratto di strada con pavimentazione irregolare. Bii vert la pavimentazione irregolare mën nañu waxoon bu njëkk mooy fond bi nga xam ni daa am ay jafe-jafe. xëy na rek mbokki dama koy xaw a Il segnale raffigurato preannuncia una strada in cattivo stato. È vero ndax cattivo stato mooy tableau bo mooy fond boo xam ne daa am jafe-jafe ba tey cattivo lu soxor lu metti tali boobu daa am ay jafe-jafe ba tey da ngeen ne xam ne vert la xëy na nag affaire bi dama koy xaw a gaawal ndax xaw nañoo yàkkamti moo tax dañ koy dóor vite fait incha allah yeneen yi ngeen koy defal ak yeneen leçon yi. waaw sama gars ñu jégalu bu baax xam naa jéem a profité ak temps bi rek waaw mbokk yee duggoon moo taxoon ma kii woon vidéo bi. Il segnale raffigurato preannuncia un tratto di strada dissestata mooy tali boo xam ni bu tawee day taa ba tey kon bii vert la xam naa ñu dégg ngeen déglu. Il segnale raffigurato preannuncia un tratto di strada dissestata. kon boobu vert la. xëy na tamit yeneen vidéo incha allah bi danañ ko def ak téléphone bi xëy na sama image man ne cee bañ a feeñ ndax dañuy nekk ci àll bi lu bëree bëri ngeen comprendre rek ni xëy tamit jër gi dana manqué mais question yi ko ñu la ko waxee rek ngeen topp YouTube bi ak Instagram bi ak TikTok bi nga xam ne xëy na danañ leen ci connecté di ci jàllale yi nga xam ne mbokki danañ koy teew incha allah. Il segnale raffigurato preannuncia una discesa pericolosa. Discesa pericolosa è falso ndax discesa pericolosa mooy tali boo xam ne daa am mbartal. Il segnale raffigurato preannuncia una doppia curva. Doppia curva waxoon naa ko bu njëkk falso la doppia curva mooy tali boo xam ne daa am ay virage. falso ma def vert yéen gis lii nag day rey ñu bëri yéen gis ne naa ni falso la mais jum naa sama loxo teg ci vert bi lii nag day tax nit ki di ci bàyyi xel yéen ñi nga xam ne da ngeen di waaj examen ngeen di bàyyi xel leçon yi. Il segnale raffigurato preannuncia una cunetta o un dosso. Cunetta un dosso ba tey falso la ndax cunetta mooy tali boo xam ne daa am discesa seguita da una salita maanaam tali boo xam ne mbartal la ak montagne ba tey boobu kon foo la ngeen bàyyi ci xel ci ñaar yooyu noonu. Il segnale raffigurato preannuncia una forte variazione di pendenza della strada. boobu falso la boobu ba tey mooy discesa xam ne mooy mbartal bu metti forte variazione. Il segnale raffigurato preannuncia un tratto di strada a visibilità limitata. ak visibilità limitata falso ndax boobu ça veut dire que da ngaa nekk ci montagne boo xam ne du gis li nekk ci kanam tableau bi nag boo gisee du la teree gis li nekk sa kanam. Il segnale raffigurato può essere associato con un segnale di limite massimo di velocità. Vero ndax mi ngi lay xamal ni tableau bii nii ñu ngi koy booleeg tableau boo xam ne dana xamal ni da ngay am limité di velocità maanaam limitation boo xam ne mooy vitesse bi nga war a daw moo xam ne dalay xamal ni dalay mën nañ faa teg tableau boo xam ne 30 la pour mu xamal ne kat fii nii li ngay daw da ngay daw ci norme boobu noonu ndax tali bi normalul ba tey kon bii vert la. Il segnale raffigurato è un segnale di pericolo. mu ne tableau bii ngeen di gis tableau danger la kon vert la. Il segnale raffigurato preannuncia un dosso. mu ne tableau bii nii mi ngi lay xamal ni ab doodaan la kon foo la ndax du doodaan léegi pour nga comme que leçon yi jeex na léegi pour nga corriger la ko da ngay ñëw fii suuf ba nga xoolee mooy corriger bokkee ba ngaa bëgg a jàll yeneen leçon yi da ngay def séegu yi nii léegi mi ngi nii ñu corriger la xool ba xam. yaa ngi gis ndax jàll nañ ko lii mooy ay fàtte 0 erreur yi maanaam def nga 0 erreur léegi fekkoon da ngaa def erreur da lay xamal ni day la bindal ay léegi xam naa lii moo nekkoon leçon bi mbokk yi di leen wax ni xëy na tamit nag yeneen jours yi mën na bañ a demee ni ndax jot gi vraiment manqué nañ ko lool pour ñi nga xam tamit yéen a ñuy envoyé message ci WhatsApp bi Instagram bi fa la ñu mënti envoyé message rek buñ ko yooxee tontu rek ngeen comprendre ko incha allah bi tamit dinañ ci def suñu kéem kàttan di leen siyaare bu baax di leen jox seen wàccuwaay.